di coowoo jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat leneen bu ko laajoon ci na Abubakar alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekk fi dina ko tontu ci saa si waaye booba gannaaw yonent bee ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñu ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafoonte malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari jataayoo man di jar bari lu mel noonu bu yàggee baax Hanzala moomu mujj na topp loolu ba di saafoonte malaayika yi Imraan ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaam di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne yàllaa ko teg ba bu muy jàlloo kéemaani boromam Imraan sax ci loolu suñu borom di ko nattu ay métit mu di ko muñ bay jàlloo malaayika yi di nuyoo ñoom di joxante ñoom loxo di dégg li ñuy wax benn bis benn taat dal ko bu métti muy ba mu yàgg ñu ne ko ma awra du feeñ mu ne ko daan ñaanal nañ la ko noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot lu bari ci suufi yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ñu ne doomu adama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu yàlla bi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi ci melaw ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla ko dootuñu noppalu yéen xam ne kon jaxasoo ñu baax ni am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaas niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf lépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn mënu ko day na sax nit ñi dañ koo ragal waxuma laa yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciiraay yooyu nekkoon seen diggante xaqaaxiq yi ak réalité yi bu karoogee daañu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa li ñuy jëriñati bu karoogee mbóotum alquran sax dana feeñ bu karoog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da ngay yeewu mu ne yamutu almaru ala ma aasha alayhi wa yuxsharu ala ma maata alayhi nit te na mu dundee lay dee kon nag rafetalal li ngay dundee bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci adduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melawoo sa xol bi melawoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na ngay xalaat yu ñaaw te melawoo nga xam ne muy mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk l'islam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag ngir mën a yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawa